jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Italiano Wolof moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey mënagoo wax ak tubaab yi mënagoo jaxasoo ak ñoom parce que déggagoo langue bi lii nag ak waxtaan la bu ama am solo ci italien ma defal la traduction bi ci wolof bu ko defee nga gën koo mën a comprendre jàpp naa ne boo ci jógee incha allah di nga mën a wax ak tubaab yi même boo waxut ak ñoom 100% mais aussi di nga mën a wax say soxla kon ma bàyyi leen ñu commencé incha allah di leen fàttali nag ngeen di abonné ci chaîne bi bu ko defee bépp vidéo boo xamante ne dugalati nañ ko rek ngeen mën koo am incha allah. waxtaan bi nag dafa dox ci diggante Daba ak Fallou Daba mooy kiy poser question yi Fallou mooy ki koy répondre Daba def ne ko quanti anni ha mooy ñaata at nga am foofu dinañ fa def benn taxaw seetlu parce que Daba da ko ne quanti anni ha te waxu ko quanti anni hai lan moo tax mu ne ko a te waxu ko ay parce que nit booy wax ak moom te xamoo ko mu nekk kilifa wala nit koo xamante ne koo respecté la wala nit koo xamante ne mosoo koo gis xamoo ko kon foofu da nga ko war a jox cër te pour nga jox ko cër da nga war a utiliser a mais bu fekkee koo xam ne sa xarit la miin nga ko yàgg ngeen a nekk dans ce cas là mën ngaa utiliser ay foofu amul benn problème moo ko mais koo xamul del utiliser a abu tontu ko ne ko o 51 anni o 51 anni am na juróom fukki at ak benn Daba ne ko che lavoro svolge attualmente ban liggéey ngay liggéey ci jamono yi ñu toll nii Fallou ne ko sono infermiera presso l'ospedale Vizio Fassi di Lecce nel reparto oculistica. Sono infermiera presso l'ospedale Vizio Fassi di Lecce nel reparto oculistica. man infirmière la buy liggéey ci hôpital bi tudd Vizio Fassi nekk Lecce dinaa leen ko won ci image yi ci reparto bi tudd oculistica mooy fi ñuy fajee bët yi Daba ne ko da quanto tempo svolge questo lavoro mu ne ko bi ngay liggéey bi ak léegi ñaata at la def Fallou ne ko da 31 anni def na fanweeri at ak benn Daba ne ko perché ha scelto questo lavoro lan moo tax nga tànn liggéey bi di ko liggéey Fallou ne ko mi piaceva il lavoro di farmacia liggéey pharmacie daf ma mësa neex da sempre ho frequentato un corso di 2 anni avevo 18 anni da sempre ho frequentato un corso di 2 anni avevo 18 anni daf ma mësa neex dama doon fréquenté benn cours fréquenté naa ko ñaari at jamono jooju nag maa ngi amoon fukki at ak juróom ñett muy continuer wax ji ba tey ne ko dopo il corso ho cominciato a lavorare in ospedale bi ma paree ci cours boobu ma doon def ci durant ñaari at yooyu ci laa commencé liggéey hôpital kon lii mooy première partie bi ci dialogue biñ leen andil ci diggante Daba ak Fallou bu fekkee bëgg nga koo xam nag mën ngaa continuer di ñu suivre ma da leen ko fàttali ba tey ngeen abonné bu ko defee ngeen mën di jot bépp publication boo xamante ne def nañ ko